ñun ñi nga xam ne ñoo fi des ci seen ginnaaw yàlla na sunu borom saxal ñu ci ak njub ba keroog mi di leen fekk. mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk nanu ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala gën di góorgóorlu bu baax ci ay digalam tey nag di wattandiku bu baax ay tereem ndax ci def ndigali sunu borom yi subhanahu wa taala ci la nit ki di yaakaare ak mucc waaye nuur ci ay tere mën naa ànd ak mbugalum sunu borom subhanahu wa taala. mbokki jullit yi noo ngi fàttali benn tomb bu am solo te ñu nekk ci nii te mooy weer wii ñu nekk te mooy shahru rajabul fardi. mu mel ne sunu borom subhanahu wa taala dafa bind te yemalewul, amul lenn lum bind loo xam ne daf caa doxale ak yamale. lam caa doxale mooy ak maandu. bu dee jamono yi am na jamono yu gën, bu dee bis yi am na bis yu gën, kadalika bu dee weer yi am na weer yu gën. weer wii di nag di rajab bokk ci weer yi gën. ci alquranul karim sunu borom subhanahu wa taala wax ne inna iddata shuhuri inda allahi isna asara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul xayyim. suñu borom dafa wax ci alquranul karim wax ne fukki weer ak ñaar laa bind. fukki weer ak ñaar yooyu nag ñooy at mi, waaye nag dama caa génnee ñeenti weer yoo xam ne ñoo gën ci weer yi, tuddee leen arbaatul xurum. loolu alquran la. ñeenti weer yooyu nag ñetti weer yi ñoo taqaloo, benn bi dafa beru te mooy weer wi nekk te mooy rajabul fardi. beru gi mu beru moo tax ñu tuddee ko rajabul fard. muy weeru am solo, bokk na ca ay turam mooy rajabul fardi, waaye bokk na ci ay turam mudar ak al asam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. te loolu li muy wane mooy borom tur yu bari day wane solo sum am. sunu borom subhanahu wa taala def muy weer wu tedd di weeru ngëneel, di weer boo xam ne même yëfar yi sax bu masaana ñëw daawuñ ci xeex, daawuñ ci def dara ngir warmaal ko. mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne rajab shahrullahi mooy weeru yàlla. daan ne saabaan mooy weer bi ci topp shahri sama weer la. daan ne ramadan te mooy weeru koor shahru ummati mooy weeru sama xeet. kon loola dana ci déggee ne kenn ku nekk am nga sa weeru bopp, waaye nag sunu borom moom yëmut ak kenn, moo tax weeram yëmut ak wenn weer. muy weer woo xam ne waris na cee góorgóorlu bu baax, ndax li tax ñu war cee góorgóorlu mooy lu baax na ci jamono ju ne, waaye nag dafa am jamono yu mu gëne. weer yi nga xam ne ñooy arbaatul xurum boo ci defee ak jaamu yàlla du bokk ak nga def ko ci beneen weer yu bokkut ak weer yi, mooy ne fay gi dañ koy ful. kon yéen sa salaam daan na digle ne bu masaani ñëw daan na digle ne góorgóorlu leen yokk seeni jaamu yàlla. lu waaye doon def ci lu baax na nga ko yokk te xam ne kat mën nga cee màng loo xam ne mënoo koo am fenn. daan na wax ne ku ci julli sax ñaari rakkaa rek, ñaari rakkaa jàng ci lixlaas téeméeri yoon, dangaa mel ne ku woor sa maanaam ku woor ñeent fukki at, ku woor ñeent fukki at yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala nangu na ko. mbokk julli di weer wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne qaala anna fil jannati nahran yusamma rajaban bismi shahrikum hadha ma'uhu ahla min asal wa asaddu bayadan min laban faman saama yawman min rajabin saqaahu llahu min zalika an-nahr. dafa wax ne am na ci biir aljanna ak dex gu tudd rajab, nga xam ne weer wi lañ ko tuddee ak dex. xam ngeen ne biir aljanna ay dex yu bari ñoo fa nekk, jannatin tajri min tahtiha al anhar. loolu ñëw na lu bari ci alquranul karim. suñu borom wax ne ay dex dañoo nekk ca ron aljanna, ca ron aljanna la dex ay dex nekk. dex ya nag am na yoo xam ne lem la,
am na yoo xam ne soow la ba defee jeex yu baree bari la yu wuute daan ne nag képp ku ca naan benn góox dootoo mar dootoo soxla dara mu ne nag am na ci dex yooyu dex goo xam ne rajab la tudd daan ne am ndoxam moo gën a neex lem daan ne rek dafa weex ba gën a weex soow dafa weex tàll ba gën a weex soow daan ne dex googu nag képp koo xam ne woor nga benn fan ci rajab benn fan xamal ne sunu borom dina la nàndal ca dex googu yi maanaam dina la ci dëtëmal ba nga naan ci ba màndi te dex googu képp ku ci naan dootoo mar ba faaw loola ngëneel la luy tegtale weer wi nga xam ne ci la ñu nekk mooy ar rajabul fard yi kon nag góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla yooyu mbokk jullit yi bokk na ci ngëneeli weer wi ñu nekk al isra wal mi'raj mooy rañaan nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku nekk xam na ne rañaan na sunu borom defal ko benn invitation mu jógee ci suuf dem ca kaw te loola alxuraan moo ko nettali bismillahi rahmaani rahim subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawla suñu borom day wax ne masjidul haram yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddi la fa jógee mooy makkatal mukarrama foofu kaaba gi daal di dem ba masjidul aqsa mooy fa ñuy wax Palestine ku ne xam na ne suñ mbokki jullit ya fa nekk jamono ji ñu toll ña nga leen di rey gu métti di jaar ci seen kaw di nangu seeni suuf te bërëb boobu suñ borom moo wax ne moo ko tudd ci alxuraan wax ne masjidul aqsa daan ne alladi barakna hawlahu jàkka ja waxuma sax di ko barkeel waaye la ko wër sax dama ko barkeelaale amul benn yonent bu dul ne teg nga sa tànk foofee ca masjidul aqsa keroog ba muy dem ca boromam Makka la jóge ci guddi gi nga xam ne dañoo soree doxu ay weer la daal di dem ba masjidul aqsa ba mu àggee mu jógee foofa dem ci boromam masjidul aqsa fa la dajanteeg mbooleem mursal yi mooy ñi sunu borom yónni ñëpp ñuy 124 dajale leen foofee jiite leen fa julli moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu nekk imaamul mursalin jiite leen fa julli bañ fa jógee nag mu daal di yéeg bàyyi leen fa daal di dem ci boromam ànd ak Seydina Jibril ak daaba jooju ñuy wax al buraq yéeg dem ca yàlla borom subhanahu wa taala romb juróom-ñaareelu asamaan romb bi mbindeef yàlla yépp dem ba Seydina Jibril mënatul dem bàyyi ko moom rek mu dem ànd ak kam àndal bàyyi ko ci boromam foofee nag ñu bari dañuy wax ne ruux gi moo dem ci borom xam-xam yi waaye suñ tubaab li mu wax mooy ne jëmm ja moo dem bil jismi jahra moo dem ba egg ci boromam summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna ak bi jegente nag boromam comme ni ñaari xoccu xala mooy boo tàllee sa ñaari baaraam diggante bi nee na yunus sallam jegee na noonu suñu borom subhanahu wa ta'ala loolu mooy egg na ci moom rek ba mu àggee nag mu jox ko fa ay sérité yu bari bokk na ci julli kon xam ngeen ne weer wi mooy anniversaire julli ndax ci lañ ko joxe woon te mooy niñ koy waxeeti ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci rajab ci la demoon ci la sérité boobu yi ñëwoon ak yeneen i sérité yoo xam ne yenn yi feeñ na yenn yi am na ñu ko yàlla xamal yenn yi nag du feeñ ba ëllëg yawmal xiyaamatil akbar kon weer wi li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll ku ko bëggoon a xiyaas doo ko man moo tax Yonent salaam daa wax ne bu ñëwee day leen ci baril ñaan day leen ñaan seen borom lu bari ci weer wi ndax bokk na ci weer yi ñuy nangoo ñaan shahru rajab bokk na ci bis yi ñuy nangoo ñaan bis yi nekk ci biir rajab laylatul xadri bis la bu ñuy nangoo ñaan yawmun nahri bis la bu ñuy nangoo ñaan mooy kori ak tabaski ci guddi yi waaye nag weer wi daf caa bokk mooy bis bi ci njëkk ak yeneen guddi yi nga xam ne ñoo nekk ci biir weer wi moo tax daa wax ne bu ñëwee na ngeen ci ñaan lu bari ndax ku ci ñaan suñu borom du delloo sa ñaan waaye nag na ngeen ci wattandiku nag di ci def ab ñaawteef ndax boo defee aw yiw niñ koy fule boo ci defee aw ñaawteef noonu lañ koy fule daal it nag dee leen ci woor day wax ne kenn ku ci woor benn fan mel nga ne ku woor ñeent fukki fan ku ci woor nag ñaari fan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom day wax malaaka yi ne leen lim am ci aw yiw yéen mënu leen ko bind
daan ne bindee leen ko ni mu ko defee rek te bàyyi maam moom ku ci woor ñett fan nag kenn waxaalewu ko waaye nag ku woor lépp moom la mu am ci yiw kenn mënu ko wax moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu ma saan a ñëw léeg-léeg daan na woor lépp ndax weeru yàlla la lim daan woor ci weer wi sax daawu ko woor ci weer wi ci tegi te mooy saabaan kon jàpp naa ne bari na lool ay ngëneel waaye nag daan na wax ne dee leen bari di ci sarxe di ci joxe seen alal ci yoonu yàlla ndax lan boo ci joxee sunu borom daf la koy fulal ful goo xam ne du bokk ak boo ko joxe woon ci weneen weer waaye nag dee leen góorgóorlu ci def xiyaamul layli lu mu gàtt nga def ci ñaar rakkaa boo xam ne loo ci jàng baax na waaye boo ko defee du yem ak nag nga def ko ci weneen weer kon jàpp naa ne weer la bu am solo bu mat a fàttalee la moo tax dañuy bëgg buñ ci excédé ñu di ko fàttalee ngir nit ñi gën cee daggi seen bopp gën cee góorgóorlu ci lu baax bañ a sàggan rek toog rek ba yiwu baree bari di leen raw kon loolu dañu waxoon ne nañ ko fàttalee ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangul nu ko daa ngi koy ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama wa bil lana umrana sahih lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa damir kull a'da'in tudirru bina qabla al-wusul lana ya allah yaghfir allah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin